الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أفضل الصلوات وأفضل السلام على أفضل الخلق وعلى آله وصحبه أجمعين. ñu ngi sant bu baax sant yàlla. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci ki ka gënal ci ñépp muy ki tëdd ci Yoof te jigéen géej ga lool ñii naan ke limaamu ñii naan ke njiit ñii naan ke libaas ñii naan bàyyi laay moom la de moom la dégguma leen de moom la de moom la billaahi wallaahi ñu ngi julli ci njabootam ñu ngi julli ci njabootam yàlla xam ne ni dafa am bés ñu ne école génn góor di wax ndeysaan ba yàgg mu dem ci fadailu salaatu ala nabi ndeysaan di wax daal di ne nag loo ko wax te waxoo ci àlloom mu ne des na maanaam loo wax ci yeneen bi nag te waxoo ci njabootu mu ne salaat abkar lay doon day dagg ndax ñu bëgg boo jëlee lu mel ne salaatul batra muy sallallahu ala muhammad xam nga amul moom rek muy 368 bi boo ko jëlee te bëgg mu gaaw da nga koy ñambaas ci kaw ñambaas ci suuf boo jullee bu am aalu wax ko julli bu am wax ko wax bu am aalu lenn rek laa bëgg a wax bi ñu demee nag ba pare kuur mu dama la soxla ñu duggee ci néeg bi mu ne ma nag dama lay wax lu ma mënul wax ci biti rek lu ma mënul wax ci biti lan la mooy mu ne ni ma la mënul wax ci classe bi lii la mooy yeneen ci bi du ne am na ko waaye nag julli ci ñoñam ñoñ boo xam ne Isaa moo ko jiite xool wala ak wa ala alihi mu leer la ne Seydina Isaa moo ne ci bopp àllu dara mel ni kon nu ngi doon lay sant yàlla bu baax di julli ci ñoñ yu di jël suñu lépp suñu yéeg jox njabootam bu baax di toog dafa naa bàyyi jàll ngi nii toog bàyyi moor a ngi toog mam libaas mu ngi toog bàyyi jaga Serigne Cheikh a ngi toog ak kii comme que kii la tudde léegi tudde kii imam maa ngi jël nuyoo dëkk bi teg ci solo monsieur le maire lu ngi lay delloo lépp di nuyu masque yi suñu bàyyi market ak ndijaay yi ñëw nag ñeef ne ci fii toog ñu leen di ndokkee ci bés bi bàyyi dégg saa xam naa tey lu fi ay ñaan mun na ni jaa ngi jekk saa toog dañ pap moom jaay jëfati yàlla la yàlla doole fay ci sa barke moom alaaji moomu kër gaa yi ci ginnaaw ñëpp Pape Seck ñoom moo professeur ak leen di ziar bu baax li baas dafa naa daal bàyyi ma kenn nuyu naa ñëpp ziar ñëpp moomu kër jërëjëf moo tax lii ma wax moo tax
ma bëgg xam nga li réer dafa bari li réer bari na may yeesal la ma doon wax lu jiitu ñuy dem ci yëngu yi man maa ngi gëm njaboot bu am kilifa maa ngi ko gëm maa ngi bëgg itam njaboot bu am kilifa kilifa moom ko ko ñàkk nga lépp ko amul kilifa amoo dara ko defee ñu ngi yeesal loolu ma leen doon wax di ko waxaat fii kilifa ku am ku la ilif téye ko ñu yeesal ñun ñëpp nag suñu kilifteef ci Baye Abdoulaye fi mu nekk ko nanguwul mu ilif la doo dem fenn doo dem ci saa yi doo dem ci baat di yeesal suñu kilifteef ci rakkam yëpp bàyyiwuma kenn di yeesal suñu kilifteef ci suñu mag yëpp bàyyiwuma kenn dafa am kéemaan bu am ci kër gi kéemaan gi mooy fi àdduna war a toji muy xëccoo barke xilaaf ba fa laa leen àggee da ko jéggi dem xam ngeen li may ba fa laa leen àggee da ko jéggi seen ñoom laaj bon communauté bi ray bakkenam reen di bakkenam dindi intérêt na bàyyi seeni coow lu fi nekk yaa ko moom allez maa ngi wax ni ku bëggee def utal kilifa waa gars yi ndax yéen a ngi xalaat bu baax bàyyi lan cër bi ko yàlla jox ku mu raamoon lan la ak nan la ak fan la ak lu tax lan la Serigne Abdoulaye Sy bi ko yàlla jox ku mu raamal lu tax mais kilifteef rek lañ ñu jàngal te defee nañu am kilifa dégg nañu am kilifa may wax ni 12000 laa ilaaha illallah bés bu nekk 12000 bés bu nekk te nanguwul cër yi yàlla def ci nit ñi 12000 lu dem du dem yonent bi alayhi salaam dafa xool kaaba gi ne ko kaaba gi ci boppam ne ko yaa rëy yaa am xorma ca yàlla waaye benn mbindeef bu gëm boroomam te xam ne maay xayrul xalqi benn mbindeef boobu moo la gën moo la ëpp orma ca yàlla te kon gay gaa yi amul benn nit amul lenn lu nit di yor lu ëpp nit wala dara amul bu ko defee itam amul lu nit di sagoo surtout laaye lu raw kilifa li may wax nag maa ci jiitu bu ma ko bàyyee bàyyi sama lépp nuy sant mag ñi bu baax waaye Cheikh di sant tàmbale ñu ngi sant tàmbale bu baax defe naa loolu bu ma ko waxee waaye yow fii daañu bëgg tàmbale bàyyi ko bi daan wax ni moo neex a dunde moo neex a dee tàmbale jërë ngeen jëf waaye diine ji jërë ngeen jëf bu ko defee nu ngi ci capitalu zikru man bala may d'accord ngeen wax ma
wax seen Ablaye ci leer bi lii may bëgg a wax mooy yaaram nga borom jamono Baye Abdoulaye Laye yaay Baye Laye
إهدنا الصراط المستقيم لا تعلم وإن يسرب po yoonu diine mu kaw wi mu kawe wi mooy ponk diine saxaba yi bi maamu diine buur yàlla may na ko moom mboolem sëriñ si xam na ko moo dekkel ngir ne bee laay jébbal ko bàyyi si muy daal ko diine billaay yoon dem la sangi dégg leen leen xaw bu baax may ñaan xam naa yéene waaye ñu toog rek may ma tuuti ma dox tuuti rek li ñu fas yéene bi mashiatillahi wa awnihi waxtaani ko ak yéen tey mooy risalatul imaamil mahdi yi risalatu tawxidin bil amali aksar min ma hiya risalatu tawxid bil axwaal lan laa wax dama wax ni li ma bëgg ñu déeyoo ci maanaam suñu darsu tey ci suñu école bii dox mooy yàlla li mu yónni limaamu muy risalatu bi ci tawxiid la ko teg waaye tawxiid bi cër ba ca jëf am moo am cër ba ca làmmeñ ak wax am li ma wax leen
li ma wax leen li yàlla yónni limaam tawxiid waaye tawxiid bi la ca jëf am jëf moo ëpp la ca wax am ma dem Baye Ablaye dafa bind wax ni fa min al ayaati al ilahiyya al baahira allati bahara aw inbahara biha al aalam kawnu al imaam al mahdi aw kawnu risalati al imaam al mahdi risalatan tawxiidin lillahi bil a'maali saaliha akthar mimma hiya risala tawxiid bil ahwaal ka anna al hayaata subhatun wal asmaa'u a'maalu la shakk أن توحيد الله بالأعمال وهو أفضل الطرق الموصلة إلى الله وأقرب الوسائل للوصول إلى النجدة العظمى ما دام أن الدنيا دار عمل وإنجاز والآخرة دار جزاء وثواب. سيدنا إبراهيم bokk na ci lii yéen adduna yëpp mooy lii yàlla jox limaam muy tawxiid boo xam ni dafa aju ci jëf gaa yi xayru xalq bàyyi naa alayhi salaam sanga bi dañ ko andil ay mu ne bismillah rahmaan rahim ci ko daal di sax mi wàll waxaat bismillah rahmaan rahim ci ko sax mi wàll ba bi ñuy jóg te boobu mu ci ba bismillah rahmaan rahim la koy jëge mag ñi ne ko waaw lu xew mu ne leen ki ma xam muy Iblis ak pexeem yàlla may na ko doole mu bari doole joo xam ni diggante tibb ak moroomam pexeem xaj na moo tax ne lu may def rek tëj ko ak bismillah rahmaani rahiim gis nga boo koy extrapolé da ngay téye baat bi wax ko wax bi tibb bi sax xame bi war na bi moo tax Baye Ablaye ni booy ub yàlla jox ko cëram ci say jëf soo bëggee sa àdduna yiw itam jox ko cër ci say jëf lu tax mu ne xanaa yonent bi waxul ne àdduna këru jëf la الآخرة كالبيضة ولهذه التوجيهات الإمامية في التوحيد العملي مراجع قرآنية منها ما يلي لي سيدنا بلا يوخ بوي خول تكتال با داغي ديلو ci القرآن muy حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في خلق السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون دالنا تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ما جافية بين آية مجكبة بسيس يلا نير حميم حميم ما جيت نياري عرف مي حميم
ne xaamim bii lii may bëgg a wax man yàlla ci laa ko wàccee moo tax mu ne tanzilul kitaabi min allahi al-azizil hakim loolu bëgg a wax mu ne maa ngi leen di wax ni asamaaw si ma bind suuf si ma bind yàlla nee na maa ngi giñ na ay tegtalali ci yuy wane ne man rek la rek ku koy xam mu ne ñëgëm lil muminin wa fi xalqikum ku mënul xam asamaaw kéemaan ak la ca ne mënoo xam ne suuf kéemaan la ak la ca ne yàlla nee na xoolal sa bopp wa fi xalqikum nit ci boppam kéemaan wa maa yabussu min daabbatin nee na ak lépp di dox ci kaw suuf di dox yàlla nee na bu ngeen ko xoolee mu andi leen ci man aayaat la li ñeel ñan mu ne le xaw min yuuxinuun waaye nee na li ci nit li ci dàbbutu di tegtale di wane ne man rek la nee na nga am conviction am certitude ca ngëm-ngëm ñoom laa koy ubbil waxtu la fi léegi war na daal ndekete bu jant bi fekkee am na lu muy wax bu sowee itam am na lu muy wax guddi langue la langage la bëccëg langage guddi langage bëccëg langage wa ma anzala Allahu mina samaa'i min rizqin yàlla nee na am li ma wàcc bu jóge ci asamaaw ci wërsëg mag ñi ne min rizqin yaani min maa'in taw bi taw maalam min maalimi tawxiid yàlla lu ci jàng mu ne xoolal nee na suuf day dee ma sotti ndox mu dee nee na bu ngeen xamul loolu nee na boo toogee sa kër ba yàgg ngelaw ëpp nga féex nga jékki-jékki ngelaw li nga teg nga naan man de fële nga toogoon moo gën a féex demaat toog ca beneen koñ ngelaw la ñëwaat nga féexaat yàlla nee na changement wu direction wu ngelaw yooyu nee na day wane ne man rek ñen ñoo koy xam mu ne li xaw ni yaaxiluun nee na fii nag xel moo koy jaar daal dina tilka ayatullahi natluha alayk samay mandarga boog samay kéemaan boog maa ngi la wax naa ak yow yàlla ne na bii xaq nee na li ma la wax ne la yii ma wax ku ko xamul am na loo xamul ci man yàlla nee na bu ma la koy wax caaxaanoo bil xaq laa la ko wax daal dina woo fa bi ay xadiisi baadallahi wa ayatihi yu'minuun yàlla nee na waaw ku fi bàyyi li ma wax yeneen ci bàyyi fi sama alxuraan nee na leneen luñ lay jox mu doy la loola lan la amul moo tax fa subhanallah yàlla nee na maa fa xii na tumsuuna maa fa nee na bu ngeen nee ci moom nee na xam leen na man wax xii na tusbixuuna ba asamaan sa te xam leen na maa fa wala wul hamdu man rek maay seet maa yooyu ñu ne ma jërëjëf fan mu ne fi samaawaati wal ardi maa xëy na ci suba te wax si yan ak ngoon ya wax xii na tusbiruun ak l'après-midi man maay ki nga xam ne yuxrijul hayya minal mayyit maay fekk luy dund lu dee ma dindi ci luy dund fekke itam luy dund ma dindi ci lu dee bari nañ wax waaye la ci gën a am solo mooy ci gëm donte mu ngi dox di daw 100 kilomètres par bés dundul ka dund ci moom gëm ku dund la yuxrijul hayya minal mayyit
xam ni moom la xelam jàpp xelam la mu rafetal loolu rek kay tawxiid moom tawxiid dam ci xelam la ko teg lu keneen def mu ne bàyyi nañu affaire déedéet te définition wu tawxiid nag yàlla ko defal boppam bu ñu gënee dem di ngeen xam li may wax lan te laay profité itam bu may dem ba ca kanam ngeen xam ne Mamadou Laye bi ñu toog fii tey benn mandarga la ci mandarga yii ñu xool bari na ko foog ko kurus mais doyul di nit kurus gi benn fi ñu ko defaree fan ku ko def chinois yi dañuy defar yóbbu màkk jaay nga andi jox ma ko ma fonk ko yàlla bi di nit nga gis mu judd nga xam ne ci yàlla lu jóge nga fawee nañu bàyyi xel li yàlla moom li mu ñu sant ak li suñu xel nanguwul lu mu nanguwul bokkul xoolal nee na bokk na ci tawxiid an xalaqakum min turaabin summa idaa antum basharun tantasiruun yàlla nee na bokk na ci li ngeen di xamee ne man seen origine yéen ñëpp ci suuf la jóge min turaabin li lay wax ne processus bi ñëpp mënuñu ko defaral say statut di xaar ndax di nga nee nit wala du nee nit du ko def am na fu mu yam waaye nag procréation bi yàlla jël na ko la ca ëpp solo mu dégg ko góor ak jigéen bu ñuy jaxasoo rek la lay ñëw fa idaa antum basharun tantasiruun summa idaa antum basharun tantasiruun gis nga bi nga takkee soxla nga soxla ko mu soxla la ngeen tëju billaahi wallaahi taalaa sunu borom ci boppam moo leen dalal ay gan ngeen ci ëttu yàlla ay gan ngeen ci ëttu yàlla billaahi wallaahi taalaa ci xam lan mooy procréation nga xam ne ko yàlla fonk jël ko dénk ko nit ne leen nag bu ngeen ko bëggee def bu leen ci fo da nga bëgg soxla mu naa mu ne joxeel nangam rek ñu joxal ko te nga bëgg ko nopp ko mbëggeel ngeen nopp bi nag nga fexe ba lii ëpp ko lii téye ko lu koy téye mu ne ma wëdd wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma amul cofeel doo yërëm sa mbëggeel bu sax mi lay sànni mais comme gars yi ñuy romb yëpp tawxiid waaw moo tax ma leen daan wax ni da ngay nekk sa kurus tey sa nekk scientifique bi ne ca la moom nga dem ci ëttu yàlla fëgg fekk fa scientifique bu toog li ngay wax moom mu ngi koy gis yéen ci bi dana bilaan sama yow da koy fontu mu ne ko la xam mu ne dama dem àjjana defe na man rek fa ne dégg la ngay dox yéen ci bi ne bilaan dama dem àjjana sama borom toog ma def na ñun rek ma dégg ay paa koy dox ci biir àjjana kan la ñu ne yow la foo jaar loo doon def ak loo téye ba am loolu bilaal ne ko daal man sama njàpp du toj sama njàpp du toj mukk jàpp bu ma jàpp suba dinaa sàmm sama bopp téye sama bopp boobu mën naa ci di ka doxe dinaa ko téye du toj foofu ma ba keroog joxe ja salaam salaam nag waaw mën naa ne kon kay sa waay lii nga rawee gars yi mais xoolal jàpp bi maandu gi yam gi ak ceetu biir géej bu biti gi mu ni bokk na ci samay aaya maanaam bokk na ci li ñuy xame ne yàlla mooy kenn li may wax bu la leerul bokk na ci li ñuy xame tawxiid an xalaqakum min anfusikum
azwaaja litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawadda wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun yàlla nee na bokk na ci tawxiidu nee na yéen ñii yéen góor ma bind leen ba pare ba ngeen mag ma daal di colonage yàlla moo jëkk coloné jël ci aadama bind xawaaru li lay wan ne yàlla rek la utal faar nga teg ndax dina doon nit ni nga mënul a def suuf mu ne nit noonu nga mënul jële yax gi def ko nit waaye yàlla moom ba léegi mën na ko waaye yàlla lu ñuy doyee jigéen mu ne li tas ko mu ilayha dama bëgg bu bàyyi moo xëyee di daw bañ ko ko yàq gis nga liggéey billahi wallahi taala du xeeb liggéey xeeb nga sa diina bàyyi nga sa diina liggéey laa wax problématique bi l'islam am ñu dem ba réeri seen diine dem ba doon ay extrémiste dem ba léegi seen langage fital la seen langage violence la ñàkk xam lii ma wax moo tax dañu gars yi diine ji dañu xamul ne liggéey la mais Occident xam ne liggéey la ñu liggéey dem ca kaw mais ñun on est comme ñu fayu ci liggéey bi ñuy fayu dóor la maam Seydou waxam njaboot bi naka sama waay mu nekk naa bu nag rek sa boo tase ko jàng mu jàmm la mu nekk fayu ci xam-xam mu nekk boo tase ko jàng mu jàmm la weddi sama bàyyi ci xam-xam mu nekk fayool ci xam-xam waaye mbërës sama taalibe bu ñu laal ci xam-xam mu wax la gum bu loxo bu boobu di dóor ak a xeex daal dina mbërës boobu taalibe gaa yi diine ji su bàyyi moo xëyee daw ba ñëw liggéey dina sàmm ngor liggéey dina sàmm diini liggéey dina sàmm njaboot liggéey soo demee ba ñëw waaye bu ñëwee nag ci kër yi nag bu ñëwee nag roos daal di root nag ndox mu sedd da ngeen di yaay bisimilah ndox mu sedd kuy teg sa tànk yi ci suuf naka di jaay jërëjëf léeg-léeg mu jël ndox mu tàng bi def ci xorom ba kar bu nag daal di bàyyi loolu dugalal tànk yi ku ma boole xam li taskunu ilayha wa mi xoolal sonn na fa ngay liggéey dellu ci kër gi gën a sonn nag wóor baaxul moo tax gis nga waxu sama maam ba mu naan uzkurullah fi kulli makaanin boo ko appliqué ci kër gi rek noppi fi kulli makaan fa inna al amaakina tashhadukum yawmal qiyaamati li taskunu ilayha lu ngeen fekk mu ne ma wattaqu wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum inna fi dhalika la ayatin lil aalamiina yàlla nee na bul xeeb pël bul xeeb séeréer bul xeeb njaago bul xeeb tubaab bul xeeb koo bokkul lang bu ko xeeb ndax ñàkk bokk lang ba yàlla lu tax mu ne li wuuteeg làkk yi nee na day wane na man rek la xees ñuul mu ne bul fonk nit ndax dafa xees waaye bul suufee nit ndax dafa ñuul lu tax mu ne lépp day wane na man waxtilaafi alwaanikum inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun wa min ayatihi manaamukum bil
li xaw mi nas moom yàlla nee na bokk na ci léegi ma ne nga man rek la mooy tëdd nelaw mais gars yi nekk gis nga nelaw jot nga nelaw tawxiid la yàlla xaw ne mooy la wa min aayaatihi manaamukum bil-layli wan-nahaar pour ñoo gis nga bala ngay xam ne xéewal la nga amee sonn wala sa bëñ metti sa ngeen am na bés sama bëñ di metti ba ne kenn sama yàgg laa yor butti bu ma jóg dóor teel ku génn mel ni bàyyi ko xew ma ne loolu yàlla nee na li ngeen di jàng ba xam ne man la li ngeen di jàng ba xam ne du ma moroom bokk na ci seeni nelaw bu dégg ba teg nelaw yombul ba fay Modou Faye Baye Yaxya moom mu ngi nelaw Baye Abdoulaye moo professeur ñaar boo ko bëggee am boo tax mag ñi ba ñu xamee ne nelaw tawxiidu la nelaw mandarga ci mandarga yàlla yi daaw ñu ko def te jàppul Yonent bi alayhi salaam nee na bokk na ci xusnu imaanil mar rafet ngëm booy waaj jëm ci sa lal nga jàpp soo àndeeg sa soxna ba pare am lu la gaar ba mënoo soog bu gaaw nga dindi sobe ba sànq njàpp muy tudd njàppum fu bokk tëdd ndax fonk nelaw nee na itam wabtigaa'ukum min fadlihi bokk na ci tawxiidu yàlla am métti mooy wabtigaa'ukum min fadlihi mooy liggéey yéen jàng laa koy wax bu ngeen di xool ci vie et œuvre de Seydina Isa boobu am naa jot di wax maa ngi ciy wax ni waa ji dafa ñëw ci dàtte bii bay njëge maam Seydi julli si di sox daa dina ane dégg ñu ne ko ak julli suul mu ne bu xeeb ko def bu ñu génnee ne leen ko dama wuy si mu ñëw mu ne ko dox julli soo muy wax lu ñorul maam Seydi dóor ko ci kër gi dóor neex ah waa ji nag ca ju toog ay fan maam Seydi romb ba gis ci jàkk ji mu toog 10 heures maam Seydi soog a saako yàgg moo ne ko bu ma dóor ah mu ne ko dóor mu ci ñàkk ñëw jàkk mu ne ko waaw mu ne ko tey nga bëgg ma dóor ci ñëw jàkk maam Seydi la ko dee loolu ne dafa am waxtu jàkk wi demal ci jàkk ji nga julli waaye bu liggéey jotee xamal ne jàkk ji dañ koy transféré ci liggéeyukaay yi demal nga wuti fa ida xudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtagu min fadlillahi xamul lu tege wazkurullaha kasiran boo la fi doxee gaa yi maa sori yow ma ñu si inna fi dalika la ayatin yàlla ne lii ma wax ne liggéey nelaw tawxiidu la nee na ñiy dégg samay wax ci seen biir ñooy xam li may wax waaye nag min ayatihi yuriikumul barqa xawfan wa tamaa wa yunazzilu mina samaa'i maa'an fa yuhyi al-arda ba'da mawtiha fa yuhyi bihi al-arda ba'da mawtiha inna fi dalika la ayatin li xawmin yaqiluun yàlla dina bokk na ci jox ma sama cër bokk na ci li ñuy xam ne man rek na bokk na ci tawxiid nee na bu xiinee bay mel yuriikumul barqa xawfan wa tamaa exactement bu niir bu góor dajee ak bu jigéen ci la loolu juddoo bu ne mel xam ne tuy décharge électrique rek
maanaam lii yàlla wax fi ay problème physique la électrique la problème courant bi problème physique la mu ni bi mu melaxee am na koo xam ni tiit na waaye am na koo xam ne mu ngi naan alhamdulillahi rabbil alamin ndax xam ne ne nag léegi mu taw naskurullah fi kulli makanin bàyyi laay lu mu wax dëgg la xaw fa waxtama kii moom bu naan xuy fi ko dem ne kii moom mu ngi naan alhamdulillahi waaye ndox maa ngi may xëy wa yunazzilu mina samaa'i maa'an ma wàcce ndox lu dee woon ma dundal kacca yàlla nee na lii yoon la buñ may xame de ñu koy xam mu ne le xaw ne yaaxilu nekk na ko amul xel mënoo xam lii may wax ci domaine bi wa min ayatihi an taquuma samaa'u wal ardu bi amrihi nee na bokk na ci mandargay kaw bi nee na asamaaw li ko téye ci kaw yàlla nee na maa ko seet li ko téye ci suuf li téye suuf ba suuf demul nee na maa ko seet yàlla moo seet asamaaw ba demul moo seet suuf ba demul ñi xam dañu wax ni li dox diggante asamaaw ak suuf li dox seen diggante te distance bu suuf wàccee tuuti nit loolu ndax seet man na ko rey su asamaaw yéegee nit ci suuf man na dee ndax sedd da koy rey waaye bu wàccee wala suuf yéegi nit dee ndax tàngaay da koy rey gars yi na xam ki équilibre nii uskurullah fi kulli makan yàlla nee na fu ngeen nekk gis leen ma bàyyi laay ko wax moo tax yàlla nee na an taxuuma samaaw wal ardu bi amri nee na ci samay ordre la suuf taxal asamaaw taxaw daanoo leen wax ni bu éclipse amatee bu mag ñi noddee bu mag ñi wootee ci jàkk ji dem leen si kar lu ne xaj ni ci bés yi ñëw xaj na daal ñu am jot waxtaan ci loolu waaye yàlla ne damaa teye asamaaw teye suuf summa ida daakum min al ardi ida antum taxrujun su ngeen deewee dama leen di woo benn woo laa leen di woo laa ilaha illa laa ilaha illa allah yàlla nee na nu ngeen mën a toll ak fu ngeen mën a nekk fu ngeen mën a dee fu leen suuf mën a wan ne fu leen ndox mën a jëlee bu ma leen soxlaa ngir ñëw ci sama kanam nee na benn wax laay wax yéen ñëpp ngir ñëw tax ki newoon ci bàmmeelam génn ki jën wa lekkoon ci géej gi raw jën di lekk ka ñëw day ñëw ki picc yi lekk ci àll bi day ñëw ki dee ci àll bi ba tas suuf lekk ko day ñëw daal dina maa foor wala bu ma fi sama wate woon ànd kullun lahu xaanitun daal di ne nit ñi nga xam waaye li ci kaw maa moom li ci asamaaw maa moom kullun lahu xaanitun ñëpp man la ñuy jox ca noor ci sama kanam wa huwa alladi yabda'u al-xalqa summa yu'iiduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-masalu al-a'la fi as-samaawaati wal ardi wa huwa al-aziizu al-hakiim yàlla nee na maa foor nee na maa foor lu tax mu ne maa commencé bind te maa koy delloo si nee na delloo si lu dee moo gën a yomb ci man amal lu ma bindul woon moo tax dinaay wax ni dellu si limaamu ginnaaw ba mu nekkee Muhammadu gars yi dañoo xamul waaye riñu ca yàlla ndax moo gën a yomb yàlla saxal na principe bi fii nee na lu ma bindoon jëlee ko fi andiwaat nee na moo gën a yomb ci man lu amul woon na amal wa huwa ahwanu la waxaanee nee na nag bu ngeen xamul maay seef ci kaw maay seef ci suuf wa huwa al-aziizul hakiim day def waay seef jaajëf bu ko defee xam naa ni jël naa leen ba 3 heures des na barke bàyyi lay de
xaajalu bu ma tàng bu mais nag pour ma xaajal boole tàng dama bëgg nag xam ngeen ne lii fi ne ci njaboot bu toog lii fi ne ci njaboot bu toog te ma leen di wax ni man day xam naa ne mag ñi ñu ngi fi xam nga lu tax mag ñi ma xam ne ñu ngi fi dama toog jàmm lay bés njaboot bu bari jóge benn dëkk ñëw ne ma dañ la bëgg a tudd suñu daayira ma ne leen man nag kay du ma tudd daayira ñu ne ma nu ñuy def ma ne leen taal leen oto yi ngeen dem ci sama papa ngeen nekk yéen ak seeni njaboot moo leen tax a jóg lu mu leen jox ngeen jël lu mu leen wax ngeen def ñu ne salaamaaleykum mu ne leen dana bàyyi ji gaare wàcc mu ne leen dana bàyyi ji lu mu wax billahi wallahi tallahi dinaa def lu ma wax waaye bu ngeen paree dellu leen ci moom nee leen moom man boole naa leen ak moom kii toog ci àdduna te li ko umpa bariwul bu nekkee ca bar sax matul wax dégg ngeen moo bëgg nag ñu sekkal yàlla xam na ne li fi jaar bu ñu tasoon baax na moo bëgg nag koo xam ni guddi gi rek ñu feeñ te comprendre nga lii may wax maanaam yàlla fuñ koy dugal ak fuñ ko dul dugal amul lenn rek la bëggul lu baaxul ku fi ne dama bëgg nga sotle ma sotle bi mooy lan nga sikkar leen bismillah